Sénégal rek ngay gis kuy kaa di kaa bay kaa doom ji nga sukk jur li dal bébé Binta nii metti na trop ba si kanamu yàlla te ñépp a ngi koy ñaawul lu toy ni yow sa doom ngay xawi suturaam si internet loo xam ni mënoon ngeen ko waxtaanee biir néeg kenn ban see jot mais nga def ma si internet bi pour bëgg a xawi suturaam mais li nga def ñaaw na. yow mi de li naan yaay day suturaal doom yow mi de bokkoo si yaay ji nga xam ni moo waroon nu suturaal doomam tey jii moo dem si internet pour yàq doomam. ki nga xam ni jigéen la xale bu ndaw di soog a dugg ci néegu sëy amagul sax 2 semaines yow mi ko sukk jur ak meen ni mu fooree si doom ak yaay ni mu fooree si doom nga toog si internet di yàq de mère de li nga bëggoon a def bébé Binta mi comme loo si jublu waaye nekkul woon lu baax ndax xawi nga suturaam tey jii nii ci digg sénégalais yépp xam ko tey jii nii loo xam ni umpoon na suñuy nopp ñëpp jot si mi mel ni yow mii juróo ko mu doon lu ñaawa man soxor la xawma bon la xawma iñaan la xawma danga koy yéenewul lu baax mais ci di bébé Binta ñu ngi koy encouragé bu baax a baax ko wax ni jugal nga sol sa dàll nga delluwaat si li nga nekkoon di lay ñaanal aussi tamit nag sa sëy bii yàlla na barke ci barke Serigne Touba Mbacke li nga si bëgg de yaa ko xam yàlla na la ko yàlla may ci daraje Serigne Touba Mbacke. yaay da nee na doom dina ameel ndayam àq waaye yaay tamit dina ameel ndayam àq te lii nga teg ni si deru Binta bii mais ñaaw na trop.